noonu abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné. إليكم من كل طاعة سلام يا فقر الله دود ليالي إليكم من كل طاعة سلام يا فقر الله دود ليالي أول الوجود وجودا وأصل الرسول والأنجالي البهاء والجمال قال أما الهرم فالموت أولى بالأمان المقال آل كمال
مرحبا بالربيع فيه أتانا مصطفى الخلق وكان مثاليا بالكل في الظلام هذا يا أنت المرتضى بثوب كحيل بعنايات ربنا المتعالية أكرم بهاين رجاليا عليكم من كل خير من ظلام بغلط الله حملته الأملاكنا وجباليا وبحاري وبدر في الحالية عليكم من كل خير من ظلام بغلط الله فتبدل الواره وأرارت وفق بطرانهم فيان الجمال وابتداها إيوان ثم توالت فيه بكرى فالكفر بعد البذالية وعليكم من كل خير في السلام وخلق الله جمال المحمد نور جميل حال مرقاه يا له من كماليا وعليكم من كل خير في الظلام فقد الله نار فضل أنهارهم في خمودهم والقطاع العيون أنت ماليا وعليكم من كل خير في الظلام وانددار اليعرب عيدا جلاليا وعليكم من كل خير في الظلام وفقد الله مولد الحياة الحقوق لا به الإراحة وللمصطفى الجسيم النواليا وعليكم من كل خير في الظلام مرحبا كل مرحب والمقفى مرحبا بالجود الثقيل مهطاليا وعليكم من كل خير في الظلام بفضل الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولد الخاتم لما سبقنا الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وبمقدار العظيم. Baay ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baay na nuuruhu awwalul wujudin wujudan wa huwa aslul usuli wal anjaadi lam yazal nuuruhu fi ayni ilaahi fi intiqaalin fi lkawni ba'da intiqaali. baay ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy cosaani cosaan yi. aslu dafa am aslu am ñett yi nga xam ne ñooy cosaanu doomu aadama ci kaw suuf. ci njëkk mooy ndox, gi topp mooy suuf, gi topp mooy asamaan. ñett ñooñu ñëpp daje nañ
tudd wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di toroxal seen bopp wàcc seen kanam seen bopp ne ko dañoo ñëw ci yow pour tarbiyu la ndox moo njëkk ñëw ne ko ñëw naa pour tarbiyu pour ànd ak yow mu ne ko ci sarta moom yàgg naa xam keroog ba nga xamee ne Xadir jóg na Muusaa ne ko dama bëgg a ànd ak yow daf ne ko ci sarta kon cosaanal tarbiya moom faaw mu am sarta bi ndox ñëwee wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko pare naa pour ànd ak yow mu ne ko ci sarta ni ma yàlla bindee ma mel ko faaw nga wàcc si mel ak man noonu mu ne ko mooy lan mu ne ko yàlla moo wax ne wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin faaw nga nekk jëmmi yërmande ci jaami yàlla yi su boobaa ma man lay aj pour nga mën a ànd ak man mu ne ko wa ma arsalnaka ila kaafatan linnaasi basiran wa nasiran wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamina bàyyi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa rus yàlla wàccee boppam rek waaye mënoon naa wax ne danga maa yónni ngir mbindeef yëpp ba nga xamee ne loolu xew na yonent bi daal di wax ak ndox ne ko yërmande gi nga xam ne moom la yàlla def ci man faa nga xëcc ko ci sa bopp mooy da nga yërëm jaami yàlla yi te yërmande gi dafay maase mu ne ko mooy lan mu ne ko bi ma wàccee ci kaw suuf fekk naa doomu adama yi ñuy toroxal baahima di leen liggéeyloo di leen sëf lu ñu àttanul buñ daanoo ñu yëkkati leen daal di leen sëfaat keroog ba ma ñëwee keroog laa dagg loolu lépp ne képp ku fii sëfu ci baahima na nga ko sëf lu mu àttan dañ daan xiif di mar te kenn du leen nandal ba ma ñëwee laa jeexal loolu ne képp ku fi neexee loolu yoon daga nag ñu jël sa baahima jaay ko keneen yow nga daal di perte de keroog ba ma dogalee loolu keroog la doomu aadama yi commencé toppatoo seeni baahima mu ne ko ak ban mu ne ko garab yi nga xam ne yàlla saxal na leen fi ñuy ay borom yu bakkan di ay borom yu yëg-yëg dañ leen daan dagg nam leen neexee ku xam soxla ak ku xam soxla daal di dagg garab daal di sànni keroog ba ma ñëwee keroog laa ne képp ku fi dagg ci garab goo xam ne samoo ci soxla su boobaa yar naa dal sa kaw keroog la loolu jeex mu ne ko xattaa njanaaw yi nga xam ne ñu ngi naaw nga xam ne xamuñ borom xamuñ kilifa kenn yorul leen dogal naa ne képp koo xam ne amoo ci ñoom soxla xiif jàppul la ba ngay jàpp bi ci di ko lekk bàyyi leen ñu dem boo leen reyee am nga toor mu ne ko jafe na de waaye nag ñaanal ma yàlla Cheikh du Barhama ne taalibe bi bu ko sëriñam sante loo xam ne wóor na ko ne manut ko bu mu wax manuma na wax ne d'accord naa waaye ñaanal ma yàlla mu ne bu waxee loolu bu demee dana jëf loo xam ne loolu dana kawe njortum ndox daal di nangu sart yi daal di ànd ak moom asamaan daal di ñëw ne ko yaa rasulallah pare naa pour ànd ak yow mu ne ko balaa nga ànd ak man ci sart faaw li ma yàlla jikko yi ma yàlla jox nga pare pour ànd ceeg man mu ne ko mooy lan mu ne ko yàlla daf maa yëkkati ba ma tiim ñëpp ma wàcc sama bopp ba maaseeg ñëpp mën a jëflanteeg ñëpp mu ne ko jafe na lool waaye boo ma ñaanalee yàlla mën na ma ci dimbale mu ne ko leer gi nga xam ne yàlla jox na la ko muy jant nga ci xewalal doomu aadama yi ndox mi nga xam ne yàlla dénk na la ko nga ci wàcc di xewalal doomu aadama yi mu ne ko jafe na loolu waaye nag pare naa pour ànd ak yow ñaanal ma ci yàlla ba ma ñaanal yàlla dana ma dimbale ci loolu barke bi mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangul ko li mu bëgg ci la ko yàlla joxe weer joxe ko jant jox ko ay biddiw luy loolu jant bi mu ngi taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer wi mu ngi taxawaayu Abubakar Siddiq ndax yàlla moo wax ci alxuraan zaani isnayni is huma fil xaari is yaqulu li saahibi laa tahzan inna allaha maana mu ne ko nag saxaaba yi nag ñoom fu ñu taxawee mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne asxaabi kan nujuumi saxaaba yi ñoo taxawaayu biddiw yi kon lépp loo xam ne nekk na ci kaw asamaan lépp njëriñal yàlla la waaye yàlla nga ko mayee asamaan ci barke bi nga xam ne nangu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ànd ak moom suuf daal di jóg ne ko yaa rasulallah pare naa pour ànd ak yow
mu ne ko ci naka mu ne ko lépp loo xam ne te ni wax nga ne noonu nga bëggee noonu laa koy doxalee mu ne ko li ma lay wax mooy martaba bi ma yàlla jox wàcc waaye bi ma jox ci laa bëgg nga ànd ci ak man mu ne ko pare naa pour ànd ak yow ci loolu ba mu d'accord ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko yàlla joxee njëriñ yonent bi ne ko li ma la sant mooy ak lu mën a xew lépp loola doomu adama mos a def na nga ko muñ mu ne ko d'accord naa pour ànd ak yow ci loolu ba mu d'accordee loolu suuf gi nga ni ko doomu adama yi def ci la ñuy gas ci la ñuy dox ci la ñuy tëdd ci la ñuy tabax suñuy tabax yi géej gi ci la lalu dex yi ci lañ lalu yaa ngi dégg gàncax yi ci kawam lañ sax barke bi nga xam ne nangu gëm nangoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke googu ci la ko yàlla may googu lépp luy gàncax lépp luy meññet lépp luy njëriñ balaa mën a jëriñ doomu aadama yàlla daf koy dénk suuf ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ko yàlla joxe loolu kon ñu gis ne taalibe bi topp sëriñam topp ay digalam bàyyi ay tereem ci la ko yàlla mën a maye maxaama yu kawe kooku nag ñuy wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne mooy nabiyul ummi lépp loo xam ne yàlla bind na ko ci kaw suuf yàlla nga ko bind ci barkeem keroog bi nga xamee ne yàlla nar na koo wàccee lépp lu war a ànd ak moom yàlla préparé na ko yàlla préparé na ko dëkkandoor préparé na ko ay ashaab préparé na ko wàccuwaay préparé na ko giir goo xam ne ci la war a wàcci yàlla sàmm na deretam ba nga xam ne lépp loo xam ne cërëb caaxaan la jaaru ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla sàmmal na ko deretam bi nga xamee ne nar na koo wàccee tànnal na ko giir goo xam ne ci la war a bokk muy banu Hashim tànnal na ko xeet boo xam ne ci la war a bokk muy Qurayshi yàlla wàcce ko ci mu ngi ko nabiyu rahmati ci yonentu boo xam ne dafay yërëm mboolem bindee fii yërmaandem tuuti nañ ci wasfu ko ba nga xamee ne loolu xew na bi ko yàlla naree wàccee tànnal na ko bés muy bésab altine ci la ko yàlla wàccee ci kaw suuf bés bi mu juddu bés boobu ci la ko yàlla na bés boobu la génn àdduna bi nga xamee ne gane na àdduna ci guddi googu mbooleem nguur yi àdduna yàlla dafa daane seen nguur ngir barkeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog benn buur fanaanu ci kaw lal ngir màggal yonent bi buur buy defar sa lal ba mu taxaw rek boo yéegee mu daanu dak yi daal di ñëw defaraat ba mu jekk buy toogaat rek mu daal di taanu ci suuf bañ demee ba tey ñu daal ne lii de mbir xew na mbooleem takk-takkal yi nga xam ne takk na junney at gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu juddoo keroog la takk-takkal yooyu fay ndax nuurul hudaa moo feeñ Sudaan bi nga xamee ne yonent bi wàcc na yi nga xamee ne mooy Kisra seen tabax yi nga xam ne ay junney at tabax nañ ko tabax yoo xam ne lépp nguur ak na ko waaye mënut ko dara keroog bi yonent bi wàccee ci kaw suuf seen tabax yi dafa toj fukki toj ak ñeent ñu daal di xam ne mbir xew na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di nekk nit koo xam ne as cam la woon mbañ rus la woon keroog bi mu juddoo lépp loo xamante ne bi nga xam ne wàcc na ci Abdullahi yaa bàyyi wax ne summa hatta ala diyaahi wa tajalla nuuruhu fi abdil ilahi ba leer gi wàccee ci Abdullahi jongo may makk yi daal di gis leer gi ci Abdullahi leer gi ne tey faloote ñu daal di koy wër daal di koy sàkku kenn ku fi nekk rek di ko daal xalal joo xam ne ne ko damay yaxantu ci yow damay sàkku ci yow nga am lante man benn guddi ma jox la téeméeri te nga gilam Abdullahi yàlla yeggool na ko yàlla sàmmal na ko deretam sàmmal na ko nubbu wati gi nga xam ne moom la ko dénk ba nga xam ne cërëb caaxaan nekkul ci moom mu daal di gàntu ne amal xaraamu fal mamaatu dunuhu def lu xaraam daal man Abdullahi dee moo ma ko gënal ku ñëw rek wax benn kàddu bi mu daal di wax benn baat bi amal xaraamu fal mamaatu dunuhu def lu xaraam daal man dee moo ma ko gënal ba nga xamee ne leer gi toxu na ci Aminatu leer ñu xam ne leer gi toxu na ñu daal di jël ci Abdullahi daal di ñëw bëgg xam ndax ñii daan ñëw ci moom bëgg ko la moo tax wala leer gi nga xam ne moom la yàlla defoon ci moom moo tax ñu daan ñëw ci moom mu ne ana la ngeen waxoon léegi nag la ngeen waxoon d'accord naa ci ku d'accord rek ñëwal ñu ne ko cëm man de d'accord naa waaye tey ci tey benn gilam sax jaraloo ma ko mu daal di xam ne leer gi taxu na mi nga xam ne taxu na ci soxna Amina lépp loo xam ne danay dal jigéen joo xam ne jigéen ñi warit la moom dara dalut ko bopp méttiwut ko biir méttiwut ko tànk méttiwut ko dara méttiwut ko yàlla moo ko aar ngir barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog bi muy jot boppam di mata di am doom lépp luy méttit yëgul ko bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nar naa juddu
fi nga xam ne fi la doomu aadama jaar moom jaarut fa dafa xotti jum boo xam ndeyam daal di cëpp wàcc ci suuf xool teen ci kaw xool ci suuf ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah ñu daal di ko yàlla yebal malaaka yi ñu daal di ñëw daal di koy far daal di koy toppatoo daal di ko tëral bi nga xamee ne loolu xew na màkk dafa tàng lool dëkk la boo xam ne yombut pour xale nekk fan faa dund waa Taayif dañ daan ñëw di yaxantu si bu ñëwee di jël xale yi di leen yóbbu di leen nàmpal bi nga xamee ne départ nañ yoon wi bés bi yonent bi judd sallallahu alayhi wa sallam fukki xale ak ñaar ñu ngi doon doorte ñëpp ay góor lañ biñ ñëwee ñu ne dañuy yaxantalu Halimatu Saadiya mi nga xam ne moom la yàlla cërale mu war a nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko nattu muy ñàkk amul dara ba dara ya booloo ñàkk lool ba nga xam ne mbaam bi mu war sax mbaam mu làpp la moo xam ne mënu dara ñàkk moo ko tax mu daal di bëtt baraas yëpp daal di jaar yoonu Taayif yi jëm si màkk ne dafay yaxantuli ñi nga xam ne ñoom la àndaloo nag daal di ko jiitu lool seeni gëlëm yi gaaw seeni gaawar yi gaaw di ñëw mboolem xale yi fa judd ci bés boobu ñu daal di ko jël ban bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku teew boo ñëwee ngi ne la xale bii day jirim la am na ndey waaye amul bàyyi kon dañ la fay waaye duñ la buñaa nga ne man de damay xooli keneen ndax dama bëgg koo fay daal di ma buñaa ñu yel xale yi ba xale yi jeex Halimatu Saadiya daal di ñëw yegg si màkk di wër kër gum dem rek bi naa man de joxe naa sama xale kër gum dem fekk ñu joxe xale ban dem ci kër Aminatu ne ko damaa ñëw pour ya xamtul bëgg xale bu ma nàmpal ñu ne ko benn xale boo xam ne moo fi nekk dañ koo belli képp ku ñëw bu ñu la ko wanee rek nga daal di joxe ngant daal di delloo ndax dafa am ndey te amul bàyyi jirim la dana am fay waaye du am buñaa mu ne man de dañ maa belli ndax fu ma dem ñu ne joxe nañ seeni doom ñaar ñu belli nag ñoo mën a ànd kaay jox ma ko ma yóbbu ko kaay jël jox ma xale bi mu ne ko jëlal mu ngi noonu mu daal di ko sàng dina daal ne xifeet ba tam yi leer ya daal di ko xool mu ne ko sa doom gi ñëwee ma kaay yëkkatil ma ko mu daal di ñëw yëkkati ko jox ko mu daal di ko teg ci kaw mbaam mi teg ko ci gannaaw mbaam mi dàq mbaam mi bañ mu daal di waxee mbaam mi ne ko nii nga mën a def ba ñuy ñëw yaa gën a yéex samay mbokk jiitu ma li fi gën a baax yëpp ñu jël ko tey ki tey ngi nar a dellu nga nar maa defal noonu mbaam mi ne ko déedéet du man yow la yaa jël sa nga way njëkk ak way mujj daal di ko farale ginnaaw te ko ci kanam la war a fare mu daal di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko farale kanam mbaam mi daal di départ yàlla jox ko xuwa mu daal di bëri kattan daal di suur lool daal di départ di daw ba jot ay gawar yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ñu ne kawteef Halimatu mii bi ñuy départ di ñëw fii maama moo gën a làpp moo gën a yéex ñu jiitu ko fi tey gi tey suñu maama moo gën a suur ci ñun moo gën a gaaw lii de kéemaan la mbaam mi daal di leen wax ne man maa xam ak yéen man maa yeb sanga booy njëkk ak booy mujj kon maa ngeen mënu ñoo tolloo daal di continuer ba muy dugg ci kër ga rek barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wàcc ci ñoom kër gi daal di naat lool gàtt yi daal di suur yi xam doom ak yi xam doom yëpp seen meew daal di joox daal di bëri soo lool di kër gi naa sa gan gi dee kéemaan la lim fi indaale dee moom xewal la ñu daal di ratt daal di naan ba jaay ci mbedd mi ñu xam ne barke bi sallallahu alayhi wa sallam moo commencé feeñ mu daal di ko fonk loolu teg ko foo xam ne tegul fa kenn bi nga xamee ne loolu xew na Yonent bi yàlla barkeel ko daal di gaawal màggam li nit di màgg ci fan ci semaine la koy màgg li nit di màgg ci semaine ci weer la koy màgg li ñuy màgg ci xat moom ci weer la koy màgg yàlla barkeel ko lool bi mu xam ñaari xat rek daal di màgg ba mën a ànd ak xale yi daal di dem sàmmi bés jot mu ànd ak sàmm bi dem sàmmi yàlla wax ak Jibril ne ko Muhammad génn na demal nga tër ko daal di ko opéré lépp luy cërëb doomu aadama muy mer ak yem sa bopp ak rëy ak ndëng ak lépp lu nekk ci moom nga daal di ko génne sol ci mbaax Jibril daal di wàcc ànd ak Israël ak Mikaayil wàcc ci kanamam bi mu ne cëpp rek sàmm yi daal di daw daal di fa bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nu wóotu moom du ragal yàlla génn mu ne tillu ñu ne waaw Halimatu daal di def bopp bi waxu daal di ànd ak borom këram topp xàll bi daw di seet Muhammad
ba daal di ko seen muy ndaago mu jekkale di jeexu mu daal di ñëw ci téye ci loxoom bi ne ko Muhammad lu xew mu ne ko dara lu xew mu ne ko dara wax bi ñetti yoon mu ne ko dara xewul mu daal di ànd ak moom dem ci kër ga bi mu demee nelaw daal di koy daane mu nelaw yu métti ni nga xamee ne bu tubaab bi boo opéré doomu aadama bu koy nelaw da koy daane mu nelaw ba Alimatu daal di tiit ne Muhammad mii damaa jàpp ne ci nekk ba nga jàpp xaaral ma delloo ji ko yaayam balaa ma ciy lay mu daal di ànd ak moom fekk demoon na ci Alimatu ne ko ñaari xaj yi ngi waxoon pour ma nàmpal ko jeex na waaye gis naa ci moom loo xam ne sama njëriñ la damaa bëgg nga bàyyee ma ko mu ne ko yow daal sama doom ji mel na ni yaa ma ko gën a bëgg jëlal bàyyee naa la ko mu daal di delloo ak moom surtout loolu daal di fay ñu ne da koy delloo ji Alimatu daal ne ko Amiratu daal ne ko yow barki demoo ñaay ngi fi ñëw ne nàmpal bi jeex na waaye da ngaa bëgg ma bàyyee la ko tey gi tey nga ñëw da nga koy delloo si lu tax loolu mu ne ko sa doom ji daal damaa yaakaar ne jinne koy bëgg a jàpp ma ne balaa ma ci lay nag ma delloo si la ko mu ne ko sama doom ji ragal naa ne jinne koy ragal waaye moom ragalu jinne ñu ngi baal ko fi mu dund ak moom ñeenti at daal di génn àdduna ñu jox ko baayam Abdul Mutalib mu yor ko ab jit bu gàtt moom génn àdduna ñu jox ko baayam Abu Talib moom moo ko yar ba ni mu xootee keroog ba nga xamee ne xoote na waa Makka taxaw takkaayu ne li du fi amee ngi tam Abu Jahl ibn Isaaf Ubati ibn Muaytin Walid ibn Mughira Saybatu ak Atbatu ñu taxaw ne li ñu fi amee Muhammad mii fu ñu jëmee ñun xamuñ ko ba ñu ba mu doogul ñu ngi jaam nit timir yàlla ko ñett te ba léegi suñu soxla yaa ngi tag dara mënta fayu mu ne nañ bàyyi yàlla yooyu jaamu benn bi yàlla loolu ko mos a dégg daal di commencé lor gi di lor ay saxaabaam kañ njëkk a rey ci kaw suuf jigéen la nga xamante ne mooy yaa Sumayya nga xam ne mooy bàyyi mooy yaay Ammaar mooy jigéen ñi nga xam ne mooy njëkk a sëyit ñu daal di commencé mbugal saxaaba yi kuñ ci jot rek daal di ko mbugal mu métti daal di xaaye waa Makka buñ jaayanteeg ñoom buñ jëndanteeg ñoom bu kenn xamlanteeg ñoom dara loolu muy mbugal mu métti xiif daal di leen jàpp ak mar mu rëy ñu daal di ñu ci sallallahu alayhi wasallam ne ko lor gi métti na de lor gi métti na foo ko natt weesu na ko dem nañ ba ne léegi duñ jaayanteeg ñun duñ jëndanteeg ñun di tas suñuy jabar yi di nangu suñuy xalal yi yéen bi sallallahu alayhi wasallam ne leen da ngeen a foog ne da ngeen wax ne gëm nañ yàlla xem foofu ñu di leen kenn du leen dóor kenn du leen bëggal bii ma lañ njëkkoon nit daal na gëm yàlla ñu daal di koy taal ak taxal daal di ko tikki taal bi muy lakk di yoofu di lakk di yoofu te di wér di lu ngëm mukk ba deret bi nga xam ne gërëm bi jël ko ci moom mooy fay safara si nit daal na gëm boromam ñu daal di koy jàpp dara ci bopp ci ko si xal ko ñaari gaay muy yooxu ba daal di dee te teewul mu wér di boromam nit daal na gëm ñu daal di jël gëlëm ñaari gëlëm xeew ñaari tànk yi xeew ñaari loxo yi takk ci tànk bi takk ci bële dàq bi jëm ne la dàq bi jëm ne mu xar ñaari gaay te teewul mu wér di lam gëm kon yéen bu leen yaakaar ne ngeen naan gëm nañ yàlla rek ñu bàyyi leen ci loolu faaw mbugal mi dal seen kaw waaye bu ngeen bu fekkee ne ma nga leen a muñ loolu dem leen ngeen gàddaay dem Xabasa Najaasi yi fa buur la boo xam ne du tooñ pour dimbale kuy tooñ waaye nag lu lor gi métti moom Muhammad moom ab bañ rus la woon waa Makka dañ ko wégoon lool ba nga xam ne mbugal yi daan mbugal saxaaba yi moom xàgg bu doon ci dañ ko wóolu woon ba dañ daan xoolee Muhammadul Amin Muhammad mu wóor mi Muhammad mu wóoru mi daal di ko dénk seen xalal yi képp koo xam ne am nga loola jaaxal moom ngay ñëw diisoog moom dëkk sellam ak mbaaxam képp koo xam ne am na xalal joo xam ne wóolu woo ci caacaay yi moom nga koy dénk te nan nga ko dénk woon noonu la koy joxe ak loo ko contour ak loo mbugal ay saxaabaam noonu la koy jëloon ko la ko yàlla joxoon ba nga xamee ne dem nañ ba léegi yëf yi nga ëpp doole ñoo dañ ko takkal pexe ba fekk nañ ko ci kaaba gi mu daal di kabar daal di sujjóot ki nga xam ne mooy Utbata daal di ñëw fekk ko sujjóot daal di dëgg ci abu dox ji daal di ko ngett ko ba ruugi xaw naa génn Babacar moo fekk daal di ko padd daal di ko dóor fettam gi ne ko tax tuuloon rajulan an yaqula rabbi Allah ndax da ngeen di ay góor goo xam ne waxul lenn lu dul yàlla ma yónni mu daal di sujjóot ba mu si génn daal di woo xam ju rëy ja ne allahumma alayka bi Quraysin daal di lim kangaam yi nga xam ne ñoo teewal foofu ne yéen ñëpp naa leen yàlla dafa maa yónni yéen ñu ma lu ma rey leen te yéen ñëpp naa leen rey ci xare ba dafa insha allah
ko waxee woon noonu la xamee képp ku mu tuddoon turam Abu Jahl nag gàngoor gi keroog bés boobu la leen daanaka xare Badar bi nga xamee ne loolu xew na ñu ne Muhammad mii nañ la waxtaan ak bàyyi taxam nga xam ne mooy Abu Talib ba xam lii na ci man dara am den daal denc moom ne ko dañoo bëgg nga wax nga xam ne Muhammad mii ci lii muy woote Muhammad lii mu nekk nii dara dul ci dëgg lépp ay caaxaan la yàlla yi ñu am di ko jaamu ba dugg ba léegi ñu ngi jaamu yàlla yooyu te ba léegi suñu soxla yaa ngi tag moom ni ñuy bàyyi yàlla yooyu jaamu benn yàlla xam nga ne loolu mënta ne dañoo bëgg nga ko waxtaan ak moom bu fekkee ne lii muy woote bëgg càng moo ko ci xiir ñu fal ko muy suñu sang bu fekkee ne bëgg nekk buur moo tax ñu fal ko muy suñu buur bu fekkee ne bëgg xalal moo tax muy woote lii ñu dajee suñu genn wala xalal jox ko bu fekkee ne bëgg jigéen la ñu xool jigéen ñi gën a rafet ci famille bi ñu daal di ko jox muy soxnaam mu ne bëgg a jógoo dee weesu wut lii xaaral moom Muhammad xëy na lii su ma ko waxee dana ci d'accord mu daal di ko woo ne ko sa mbokk yi day ñëw nañ fi danañ fi indi leen mooy bëgg juboo daal di ko nettali li ñu wax mu daal di jooy ba lex sooy xeb mu ne wallahi buñ tegoon jant bi gi sama loxo ndeyjoor teg weer gi sama loxo càmmooy mu di ma lakk pour ma bàyyi li may wax wallahi du ma ko bàyyi ndax li yàlla ma ko digal allahumma salli ala sayyidina muhammadin